leen di bëggee yëpp c'est un cana from West Foire maa leen di bëggee en tant que artiste waaw tey nag dañoo fas yéene présenter marque Tekki Fi parce que booba léegi gars yi ñu ngi gis marque bi xam nga di gis logo bi genre mais am na ñu bëri si wuñ quoi nu mu fa demee mais tey dañu bëgg a leeral lépp quoi après ñu jàll si leneen. waaw marque Tekki Fi sama marque la maa ngi ko créé en 2017 maa ngi ko créé en 2017 à Kébémer tu vois waaw lu ko taxoon jóg c'est que parce que boo nekkee si game bi genre wala def benn affaire surtout nga am loo xam ne si nii que da ngay mën a crédible daal si en tant que artiste quoi loolu moo ko taxoon jóg xam nga nekk si yeneen business gars yi xam nga mën ko sol mën ko ràññ. si ambition bi man lu ma tax a jóg si marque bi bëri na en plus maa ngi xool di jéem a def sama kéem kattan pour gars yi xam nga ràññee marque bi di sol marque bi tu vois parce que parce que yamul fii quoi c'est au niveau international quoi parce que même ba ay Paris tu vois wala yeneen pays genre xam nga maa ngi jéem a rêver genre pour ñu jéem a def le tout pour ñu def ay collabo quoi tu vois pour ñu jéem a xool daal nan la marque bi di siiwee quoi parce que man daal lu ko tax jóg pour mu siiw gars yi di ma pour mën use marque bi xam nga nekk si yeneen business quoi et que pour mu mën ma service dara quoi en tant que artiste quoi. si loolu dinaa ci sawar quoi parce que xam nga game bi moom yaatu na tu vois parce que man daanaka dama amoon genre benn team quoi bu ñu doon wax BBM Buzz Black Music tu vois Buzz Black Music trio la woon quoi man Omzo Brain sa Magiste mais SB nii man carrière solo laay def quoi tu vois et que lu ma dugal si game bi genre man dama yàgg bëgg rap quoi comme ni ko gars yi di dundee rek quoi xam nga dama daan suivre artistes yi xam nga léegi ma dem ba am benn amour quoi si game bi tu vois ma ne pourquoi pas may fontu quoi booba en 2016 la quoi avant marque bi di ñëw quoi en 2016 quoi tu vois léegi après man maa ngi toog di teg ay beat xam nga di teg ay beat daal xam nga comme ni gars yi di def rek tu vois léegi ma dem daal ba affaire yi genre mënuma si dara ma commencé di rap di def ay prise de voix quoi. en tant que artiste des na ci kanam tuuti gars yi au niveau bu dee da nga war a tourner au niveau international quoi tu vois après marque bi day dem ba genre doo ko tal quoi tu vois parce que te tam lu gros bi teg mun naa ne dëgg la quoi parce que tam marque bi des na ci kanam tuuti genre man bëgg naa ko teg ci yeneen loxo quoi tu vois nekkaale tamit sama carrière musicale quoi. marque bi créé naa li ma si créé bëri na mun naa li ma si créé bëri na parce que créé naa si ay gobelet tu vois ay gobelet ay genre beau quoi tu vois ak ay anti-shot xam nga mais boobu projet moom génnagul quoi mais bi def naa ci ay pull ay casquette tu vois ay laafa créé naa si yu bëri te genre maa ngi jéem a xool nan laay mën a def pour créer waat quoi parce que comme que marque la fu mu war a dugg bëri na quoi tu vois mais maa ngi jéem a xool daal après nan la ñuy xool ak sama gars yi ñu xool daal. man daal maa ngi bëggee gars yi daal je parle moom maa ngi bëggee gars yëpp xam nga di wax daal gars yi ñu wéet daal projet yi parce que projet yi daal ñu ngi ñëw si kanam quoi te ñu ngi pare daal ay affaire quoi waaw maa ngi bëggee gars yëpp nag ay Wiankane club xam nga maa ngi bëggee gars yëpp daal bëggee daal. loolu c'est facile parce que ubbi naa benn compte Instagram Tekki Fi tu vois te tamit mun nga ma contacter si numéro bi 77 214 80 55 quoi tu vois numéro boobu boo ma si contacter gars yi après dinañ la jot après ñoom dinañ la teg si code quoi dinañ la wax nan nga mën a def ba jot si marque bi quoi ak ñoom tamit dinañ la leeral quoi. Iso Multimédia, votre divertissement, notre priorité.